dal leen ak jàmm bés ni ki tey naka ku amul ndey mën ngaa nàmp maam bés bi le jour naka ne beneen pexe am na comme mburu mi moom dafa jafee jot nag ñu war a mun a sëgg nag ci fonde bi lee boo si amul bénéfice nag am ci leneen loolu moo tax naka ñu bëri fi mu ne nii ci maire fonde yi la ñu abonné ngir feesal seenu biir waaye naka ñoom jaaykatu fonde yi ci guddi gi naka ñoo ngi duufal seenu gafa bu baax a baax sax yéenekaay bi ne am na bu mboq bi wala bu dugub bi tànn sa bu la neex rek feesal sa biir directement ci biir bi la jëm naka plaatu ceebu jën bu weex wala bu xonq naka ci réew mi quotidien sunu plan national boobee naka taarix nag nangu na ko bu xaatim ko ci UNESCO ceebu jën Penda Mbay naka léegi doon na ab star international xeetu toggin bi ak lekkin wi benn la ci réewum Sénégal tribune yéene kaay ne ceeb boobee nag ci dégg-dégg rek la am dina am ñoo xamante ni duñ ci jote ndax naka Jurbel Kanel Bambey lu tolloo ko naka 700 000 doomi réew mi naka apu xiif moo ngi leen di yoota ëpp naa wax di yéene kaay bi ne forte dégradation moo am situation alimentaire bi 38 000 sénégalais naka ñoo ngi dundu xiif ci waxtu wi la ci réewum Sénégal naka bokk na ci 45 réew yi nga xamante ni naka yeeyoo nañu ab ndimbal ci wàllu dund lu ko may rek ñu bari daanu loof ci atum ren jile source aane ren ji rek la poos yi nar a fëq nag mburu mi cher na rek te xottu neen la askan wi naka ñoo ngi dëkkee jooy te gis ñu kenn koo xamante ni mën na feral seenu rongoñ yéene kaay bi ne mburu mi ndox mi njàng mi coono dëgg moo ngi noonu askan wi di dundee askan wi sax njëgu fanweer bi daf leen tëwoon fi ca ñu ñëw naka ñaf ci juróomi dërëm ñu ne deeta waaye seen oo dikk ak seenu facture yi wexkat ndox ma baaxul jafee gis étudiants yi dëkkee xeex ak takk der yooyee naka seenu biir yëngu-yëngu am na ca de les échos moo xëy naka di ko nettali ñoom waa groupement mobile d'intervention ñooy sàkku naka ñu fay leen seenu prime bu ñu amalee combat yi ñoom ñëpp naka ñooy ñaawlu ñàkk a jotee seenu prime journalier yore kañu sa duut baaramu tuuma nag mooy lieutenant Moussa Camara Jibril Camara ne rek lu ñeel wàllum añ yi ñi organiser combat yi ñoo ko war a joxe commissaire Moussa Faye naka déchargé na commandant Cuun weddi na ko ba mu set wecc te xamle naka mbirum caaxaan képp la ñu nekkee te xam nañu naka prime journalier nag lu sensible la Sud Quotidien ak kàddu yi Macky Sall naka moo ngay dànkaafu naka ci lu jëm ci wàllum recrutement yi ak na mu pëccëxoo ak joyanti bu baree bari la ci bëgg a indi moom président de la république L'As Quotidien ne moom Macky Sall nag ab kurfeñ bu 10 la dóor ci table bi lii Quotidien ne doontele naka dóor na loxoom ci table bi nag waaye am na lu ko doy sëkk ci jamono ji pression syndicale bi fii politique bi fii étudiants yi fële Macky Sall mi moom fu ne lañu koy ruuxee Walf Quotidien ne Macky Sall moomee naka moo ngay moraliser ay agent ngir rek ñu xool anam ba nga xamante ni noonee la ñuy liggéeyee wàllum passeport diplomatique Vox Populi ca la xëy naka ñaari gendarme déglu nañ leen niki démb nag ci gannaaw si naka la ñu leen bàyyi ñibbi waaye niki tey ji naka dinañu dikkaat ak ci kanamu attekat bi ngir ñu weel loolee nga xamante ni moo di audition yi critique yéenekaay ak kàddu yi Monseigneur Benjamin Ndiaye moo ngay dankaafu nag aji politique yi nee na leen nag bu ñu fooyee safara si wàllum violence élection yi lu mun a ñàkk la kon nag nañu ci ànd ak dal ku fi yàlla teg rek ñu xam ne kooku la jarul xiiro jarul ŋaayoo loolu nag mooy dëgg tàggat yaram gaynde yu Sénégal naka coob nañu lu tolloo ko 186 millions gannaaw naka ba ñu qualifié ci coupe d'Afrique des nations atum 2022 ca Cameroun kon nag fexe leen bu indi fi ndam nag loolu lañ leen sas kon ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg